Merci beaucoup. Mané tay dañoo ñëw ànd ak suñu candidat et le futur président de la République dans 6 jours inchallah. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mu wax ni démb lañu waroon ñëw. Affaire bi xaw a guddee mané ko nak wa Kolda dañ ma yàgg reprocher dara nee nañ ñun guddi rek lañ fiy dugg. dañu fexe ba suba nañ fa dugg bëccëg. Kolda est-ce que xam ngeen ni yéen ay Pastef yéen ay coalition Diomaye président ndax xool naa fi yëpp gisuma fi ay kaar Ndiaga Ndiaye gisuma ko fi de presse bi mun ngeen xool fi yëpp ngeen fi gis kaar Ndiaga Ndiaye kon waa Kolda kese ñoo accueillir la coalition Diomaye président démb borom malet yi jaar na fi démb waaye xam naa dëkk yu bëri woon na ay kaar Ndiaga Ndiaye importation Sénégal kenn fayu leen xam nga Sénégal xam nañ ni kenn fayu leen ndax ñun ñii joxuñu leen 50 francs waaye yéen yéenay génne seen poos di ñu jox ndax ku fi sol t-shirt yaa ko jëndal sa bopp. Sénégal xamoon nañu importation ceeb ak diwlin ak meew ak ñoom seen waaye léegi importation militant moo xew Sénégal ñun nag importé wuñu ay militant kon waa Kolda dafa jëlal boppam projet bi li ko firndeel mooy élection bii ñu weesu ndax ñëpp jàppoon nañ ni Kolda chasse gardée wu waa nguur gi la ñuy dem di dem defe naa 2017 bi ñuy door première élection bu ñu amee 300 voix Kolda fi ca la yemoon xanaa ñuy dox di dox ba président Dianté wax na ko léegi élection législative bii ñu jóge fii commune de Kolda suñu coalition gagné ko à plus de 2000 voix. kon processus bii nga xam ne moo am ci Sénégal ci gars yi abonné leen te activer cloche de notification bi ngeen partagé live bi partagé leen live bi. nekk noonu ci dara di dox di màgg ba egg si fii Kolda dafa bokk ñi ko illustré ni projet bi gannaaw yàlla kenn mënu koo téye te li koy mottali mooy le dimanche 24 mars 2024. moo tax nag li des ci campagne bi bëriwul. te nous avons une élection à gagner. Est-ce que xam ngeen ni élection bi dañ koy gagner? Est-ce que xam ngeen ni premier tour lañ koy gagner? parce que nag nañu yërëm Sénégalais yi weeru koor bii ñu nekk 42 degrés di campagne war koo defaat deuxième tour def ko ngir kan ngir bolam malet ci est-ce que loolu Sénégal mérité na ko? benn poñ bu ndaw rek ci li président Diomaye wax léegi ma fettali ko benn poñ bu ndaw est-ce que xam ngeen ni li ñu yàlla may ci xéewal rawatina ci ma jëlee benn rek muy pétrole ak gaz suñu sàgganut dans les 20 ou 30 prochaines années yéen waa Sénégal du ngeen ci gis dara du ngeen ko gis ndax non seulement contrat yi signé baaxul waaye entreprise yi nga xam ne ñoo gañ a mbir yi dañuy profité ci suñu faiblesse état tey am na loo xam ne ñi ngi ci phase deuxième phase bi soo gañee contrat ba découvrir après la découverte da ngay commencer nag di installer
ci phase boobu la ñu toll mais ñoom ñëpp dañu surgonfler seen i coûts surgonfler seen coût ba nga xam ne buñ ko commencé à amortir am na ñoo xam ne li ñu waxoon ni lii la ñuy investir pour def seen i plateforme multiplier nañ ko par 2 wala par 3 soo waxee ñu ne Covid bee fi jaar te au niveau mondial coût matériaux yi ñu soxla woon doublé wul nekkul sax yokk augmenté wul sax au tiers waxuma laa muy doublé loolu ñu ngi koy seetaan ci suñu état bi bu ñu paree nag ba commencé amortir il leur faudra des décennies balaa ñu naan pare nañu amortir ba am bénéfice naan dañuy fay impôt Sénégal wala waa Sénégal mën a am seen part de production am na lu ñuy wax les prix de transfert ñi jàng finance ak fiscalité xam nañ ko moo tax waa ji naan dafa am expérience gis nga suñu yàlla natt woon ba deuxième tour war a am suñu yàlla natt woon ba deuxième tour war a am ñu ne débat day am moom ak Bassirou Diomaye day daw ndax ñoo nekkoon impôt du liggéeykat tayal na fu tayal yem tapparekat la xam-xam bi bëriwul jàpp ne lépp xaalis moo koy jënd kii nag dafa jàng bi mu waree jàng ba tey jii mi ngi jàng la ñuy nekk ci oto bi yëpp ay livre am la yor di lire ñoom soo waxee ñu ne géré wul ay services yu mag ñoom li ñuy def ñoom ak li ñuy nangu ñun suñ ko nangu woon tey nekk nañu ay ministre bu yàgg fi ñuy jaar ñun gënuñ ñu koo xam ne waaye yor sa dignité suñ la buggee def loo xam ne du yoon nga ne defuma ko ñu ne kon yóbbu leen ko au frigo looloo tax peut-être su dee retard am na ci biir impôt domaine wala feneen ci administration loola ko walal waaye dàq ñuy jàng te ñoo leen gën a set loxo fuuf ndax musuñoo sàcc dërëm Sénégal du ci xaalis du ci suuf amul fenn foo xam ne mën nga ne Bassirou Diomaye wala Ousmane Sonko wala Birame Souleye soo bëggee xam li xew ñiy haut fonctionnaire yëpp nekk Pastef seen loxo set na ñi nga xam ne luubalkat la ñëpp ñi ngi pouvoir bi loolu mooy la différence kon dañuy gagner élection bi au premier tour d'accord ngeen ko incha allah dañuy gagner élection bi au premier tour waaye lan moo ci des à partir de tey 5 jours de campagne moo ñuy dese ngir yàlla lii laa leen di ñaan fichier électoral bi 7 millions de personnes ñoo ci bindu tey ci suba rek vérifié naa ko ak les informations du ministère de l'Intérieur 7 millions de personnes waaye am na des centaines de milliers de cartes d'électeurs yu nekk encore dans les préfectures nit ñi jëliwuñu ko ngir yàlla ne nem ñi dem jëli carte électeurs yi parce que sans carte électeur lan lay ça sert à quoi nga ne Diomaye laa bëgg boo bëggee Diomaye te mënoo ko sànnil carte ça sert à rien est-ce que ñi fi nekk ñëpp yor nañ seen carte man de gëm naa ni am na ay benn yoo xam ne jëlaguñ ko dama bëgg ñu jël engagement ni demain mardi à la première heure da ngeen dem jëli seen carte électeur ñaareel bi dem leen dugg ci kër yi wax ak les parents man gëm naa ni li ëpp ci parents yi ñun la ñu àndal waaye mën na am encore des poches de résistance Sénégal nag yàllaa ñu may population majoritairement jeune nous sommes à plus de 60% de jeunes moo tax ku des jeunes yi des ci fal war ngaa mën a falu waaye la ca des moo xam 20% la wala 15% diggante mag ñi ak màggat ñi buñ leen xeeb de dem leen ngeen waxtaan ak ñoom parce que dañoo am seen faible yéenay seen doom te yéen vous avez votre avenir à construire donc allez parler aux parents dans les maisons dans les foyers et vous les convaincre qu'il est impératif que ñoom ñu comprendre que le vent du changement lu kenn mënul arrêter la waaye ñoom dañoo war a jàppale seen i doom ak seen i sët li ma wax nii c'est très important 5 jours yi des nii aller à l'assaut des foyers wax leen ak parents yi li lépp bu ñu ko defee nag man aw ma benn sikki sàkk ni la victoire sera éclatante elle ne sera pas à moins de 60% au soir du dimanche 24 inchallah dañu ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye mbokki Kolda dañoo ànd ak ay kilifa yu bëri suñu amoon jot dañ leen di jox ñoom ñëpp ñu sànni kaddu mais juróomi fan a des te defaguñu 60%
defaguñu sax 40% du territoire national moo tax da ngeen ñuy gunge rek ñu ànd ci ak dal da ngeen ñuy gunge ñu ànd ci ak dal ak xumbute nag ndax campagne lañu ne à partir de Kolda dañu ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye te loolu ñu matérialiser ko am na ñeneen ñoo xam ne mënuñu ko wax de ndax waaja du waaja loolu ñëpp xam nañ ko amul werante kon à partir d'ici Sonko Bassirou Diomaye Sonko à partir d'ici moom day jaar nii dem booru Nioro continuer dem Fatick à partir d'ici Ousmane Faye day jaar nii dem Tambacounda Kaffrine ak feneen bu ko defee nag ñu yaatal affaire bi mosal ñi war a mos ñëpp dajewaat Kaolack kon lii mooy programme bi ñu ngi koy commencé fii Kolda ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax nag ndamoon nañ leen lool waaye bu ñu gañee dimanche incha allah dinañu dellu si ñëw def caravane ak waa Kolda man maa jël engagement bi asalaamaaleykum wa rahmatulah.